Thio Mbaye sama nijaay Mbaye Dieye Alaaji Faye Moussa Faye gis ndaanaan yëpp Baye Demba ak Nguuda Njaay nga gis géwélu Ndakaaru yu Tëngéej yu Barñi yu Yoof yu Médina ñëpp daje tey ngir benn objectif rek mooy bëggal Sénégal bëggal àdduna yu mel nii dafa warul digg ndax dafa bokk ci luy stabiliser dëkk bi moo tax président dañ koy wax rek ne ko lu mu mën ci yokk ci politique am sport ak culture na ko def ndax dafa bokk ci luy dalal dëkk réew mi xamante ni mooy tax xol yi féex li nga xamante ni mooy tax nit ñi ne ci jàmm li nga xamante ni mooy tax nit ñi gën di yëg ni ay mbokk lañu ndax nit ñi dañu war di jegante feebar dafay ñëw tàqale nit ñi ñu soriante donc bu occasion amee rek nañu fexe ba nit ñi jegeyante ànd booloo stade bi boo gisee ni mu mel da ngay kontaan nga génn ci mbedd mi gis ni mu mel nga gën a kontaan mooy que ne les gens se sont déplacés de partout dara waralu ko lu dul ñëw sargal l'équipe nationale sargal président Macky Sall ndax lii mu def ku def lu rëy non dinañ la wax ne def nga lu rëy lii mu def yombul nañu fexe nag mu yokk warul yam fii rek mais ñu am yaakaar ne moom comprendre na loolu mais li ma gën a neex nag mooy aar giñ ci boole waaw aar lañ ci boole cosaan lañ ci boole ak aada te Sénégal loolu la am moo tax tey vraiment Sénégal yëpp kontaan nañu ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp kontaan nañu te dañu war di dëkk ci di kontaan nag waaw moom gis nañ ni mu apaisé lu mu mën dara mënu ko mais yow ñii génn barka Dembo Ndiaye bi ñuy teeru yooyu yàlla na leen jàmm rek di génn moo génn waat nit ñi tey loolu bu ñu génnee ci leneen musuba am kon nañuy fexe ba dëkk bi ñuy créer ay activités ay festivités ay festival ay rencontres yoo xam ne day tax sénégalais yi gën a bokk ndey gën a bokk baay waaye gën a jegalante tey nit jóge na fu ne tey ña dëkk Thiès yëg nañ gis nañ seen bopp ci yëf yi ña dëkk Mbour Sébikotane Sangalkam Diamniadio gii ñu ne yëg nañu tey ne ci Sénégal la ñu bokk te lii rek moo tax kon Macky Sall vraiment bravo à lui son excellence ñu ngi koy ñaanal lii mu def tàmbali ko yàlla bu mu fi yem keneen kuy ñëwit xam ne nii la war a demee dañu war a ubbi yeneen i stade ci région yi ndax yàlla may nañu benn étoile ñu gagné final Coupe d'Afrique mais demoon nañ ba yaakaar na sax pour ñu gagné ko peut-être bu ñu ko organiser ci lay gën a yomb waaw mais bu ñu amul lu mel nii ni ñuy organiser kon yëf yi bu bëree day gën a am maana artistes yi bari nañ kenn ci ñoom Sarak gis nañ ko fi maar waaw mais Wally xam nga c'est le chanteur du peuple bu peuple bi soxlaa Wally mais ñëw rek la mën a def te nag mu ñëw ànd ak ay rakkam fekk si baayam Youssou Ndour ak ndaanaan yi ñu fi fekk yëpp nga gis génération bi nga xamante ni après l'indépendance ñoom ñoo sos wala ñoo topp ci ñu sos la musique sénégalaise ba mu taxaw ñi ngi fi kon fête bi dafa réunir ñëpp fête bi dafa réunir ñëpp génération yëpp ñëw ku ne yëg ne ci nga bokk y a les comédiens qui se sont déplacés en masse ñoom tamit ñëw lépp ngir wane ne waruñu beddi kenn xale yi ñëw nañ def prestation yu am maanaam public bi kontaan stade bi ñëpp béggee doyagul ñi ngi nii ci match officiel bi bu match officiel bi jeexee ñu tàmbali Mbaye Dieye rëkk jungjung yi Mbaye Dieye rëkkee jungjung yi gis ngeen ensemble lyrique traditionnel pare gis ngeen bale laa bu ñu paree beneen groupe ba nga nëlee war a def spectacle y a les majorettes nga xamante ni majorette 4 avril ba 4 avril lañ leen doon gis comme bii 4 avril day dajeek weeru koor nag ñu defee ko fii rek yëf yi di benn bu loolu paree nag Youssou Ndour daal di ñëw ndaanaan bi Omar Pène ñëw Baaba Maal ñëw ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo àndoon indi musique bi ba mu toll fii waaye nag Lat Diop dëggeen bàyyi sama rakk ñu ñëw tëj mooy mujj si day playback parce que playback bi c'est juste pour am lu organiser lu carré parce que bu ñu ko defoon live tey ku ne war a woy xam nga président taxaw ngay woy kenn du la téye moo tax ñu def ko playback morceau boo xamante ni dañ ko defar ba mu am maanaa te bu ci kanamee rek ngeen xam ne sama rakk ji ndaanaan la nag danañ dégg la ne lu kenn mësul dégg barke Alxuraan jeex na ci kanam léegi rek yàggatul kontaan naa jaajëf merci beaucoup